asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ñëwaat nañ tey ci seen fukkeelu vidéo ak benn ci cours bi di développement web 3 maanaam PHP tey nag ñu fas yéene xool lu ñuy wax tableau associatif yi jotoon nañu xool tableau indexé yi kon tey dañuy xool lu ñuy wax tableau associatif nag tableau la boo xam dafay utiliser ay clé yoo xam ne day ànd ak ay valeurs am na ñaari façon maanaam ñaari façon yoo mën a créer sa tableau associatif kon bi ci njëkk mooy da ngay déclarer tableau bi par exemple nga def $âge égal nga def array entre parenthèse nag fi ngay def clé bi def flèche maanaam égal supérieur daa def valeur donc lii benn façon déclaration la kon wan leen lii benn façon déclaration la da ngay def $âge lii mooy nom tableau bi égal array moom foo gisee xamal ni tableau la nga daal di ibbi parenthèse bi tëj parenthèse point virgule léegi nag fii ngay def clé bi nga def flèche def valeur flèche bi nag noo koy defee mooy égal supérieur gis nga ñu defaat encore beneen flèche beneen clé def flèche valeur clé flèche valeur ñu mën a jox beneen exemple mënoon na jox $note égal nii léegi nag nga def mathématique waaye ñu copier égal supérieur bi voilà mathématique nga def par exemple 15 voilà virgule ñu defaat par exemple anglais def virgule deux points flèche autant pour moi nga defaat 13 par exemple virgule bref par exemple géographie flèche def 11,50 voilà donc nii mooy kon tableau associatif voilà benn façon déclaration la lii aussi beneen façon la maanaam mooy nga déclarer ligne par ligne soit nga def lépp nii wala nga defee ko kon ñoom façon bi $âge de salle égal 35 donc bu boobaa doo ko au lieu koo koy defee nii mais da ngay jël juste nom tableau bi rek daal di koy jox valeur nii 35 $âge de bas 37 $âge de ñaan 58 donc nii wala nii yépp façon bi mën nga leen déclarer tableau associatif clé yi nag mën nga leen jëfandikoo après ci ay script exemple su ma defee $âge égal array ma def salle 35 bas 37 ñaan 38 mën naa ñëw def écho bas est âgé de ma def $âge de daal koy jox bas par exemple mu ko joxoon ba kon 37 la may daal di affiché exemple ñu copier exemple bi wan leen exemple bi su ma defee bas est âgé de donc lii écho daf koy affiché waat ma yokk ci $âge de bas donc $âge mooy nom tableau bi bas mooy clé bi donc su ma ko defee entre crochet kon valeur bii la may jox après mu yokk ci 1 kon dafay def bas est âgé de 37 ans donc ñu dem xool actualiser voilà bas est âgé de 37 ans mu ngi nii donc su fekkoon dama changé ma def $âge de salle par exemple salle donc fii day def salle est âgé de 35 ans def nii salle ma changé fii salle est âgé de 35 ans
voilà Sall est âgé de 35 ans donc loolu mooy lu jëm ci tableau associatif yi. ba tey nan ngay parcourir tableau associatif pour nga parcourir ba pare afficher valeur tableau associatif mën nga utiliser for each. nan lañ koy jëfandikoo nag moom lañ leen bëgg a wan. am nga benn tableau âge égal heure Cheikh am na 35 ans Badou 37 ans Kati 43 ans benn exemple ngi nii dem na exemple voilà donc am nañ fii benn tableau âge tableau associatif la Cheikh 35 ans la am Badou 37 ans la am Kati 43 ans léegi ñu bëgg a parcourir afficher âge kenn ku ne donc for each bii la ñuy jëfandikoo donc ñu wan leen for each jot nañ ko sax gis yaakaar na waaye dañ leen koy gën a leeralaat bu dee ci tableau associatif yi ni muy demee. donc for each bi li muy def mooy gis nga exemple for each da nga koy jox en paramètre tableau bi ban tableau lay parcourir mooy âge bi âge lii lay jox x mooy jël clé bi flèche lii mooy jël valeur maanaam bu ñëwee Cheikh x mooy jël Cheikh x bi mooy jël clé bi après x value bi jël 35 donc loolu lay def day ñëw ci tableau âge mu jël Cheikh jox ko x jël valeur am 35 jox ko x value après mu ñëw afficher écho mu defal la k égal mu jox la x te x Cheikh la woon kon Cheikh lay def virgule mu defal la value égale x value maanaam 35 su paree mu dem à la ligne après mu ñëwaat encore for each noonu lay def dafay parcourir benn par benn mu ñëwaat ci deuxième élément bi Badou bi lay jox x 37 mu jox ko x value mu ñëw fii daal leen affiché delluwaat encore jël $x jox ko Kati après mu jël $x value jox ko 43 donc loolu mooy for each dafay dem benn par benn maanaam bu dee tableau associatif kon da ngay jox tableau bi nga bëgg parcourir ngay jox da ngay njëkk def for each nga jël tableau bi nga bëgg parcourir as nga jox ban valeur mooy jël ban variable mooy jël clé bi nga def flèche defaat ban variable mooy jël valeur yi donc nga ni pour benn valeur bu nekk benn valeur bu nekk benn clé bu nekk jëlal valeur am nga dugg fii gis nga entre crochet day dugg fii affiché leen ni mu leen affiché mooy écho day def lii moom dafa écho da koy affiché waat mu yokk ci valeur bi x jëloon mooy Cheikh fii par exemple après mu yokk ci virgule value égale après mu yokk ci valeur bi x value jëloon mooy 35 donc nga xam dafay am key égale Cheikh virgule value égale 35 mu demaat encore beneen bi à la ligne mu defaat key égale Badou value égale 37 mu parcourirat encore defaat key égale Kati virgule value égale 43 donc loolu mooy ni for each di doxalee donc su ma actualiser donc gis nga key égale Cheikh virgule value égale 35 key égale Badou virgule value égale 37 fii mu defaat key égale Kati value égale 43 donc parcourir naa tableau bi su ma neexoon ma ne ko affichel ma rek clé bi ma def tirer afficher valeur bi quoi nii tout simplement donc damay ñëw day ñëw tout le temps afficher x afficher ñaari tirer afficher valeur donc ñu demee kon boo actualiser gis nga voilà donc nii lay am Cheikh mooy clé bu njëkk bi valeur am 35 après Badou 37 Kati 43 donc parcourir na ba afficher ma tableau bi nga xam ne moom mooy kon tableau bi ñu amoon donc for each donc lu am solo la donc mën nga ko utiliser pour parcourir kon ay tableau ba tey yenn fonction yi nga xam ne yu baax a xam la yoo xam dañ koy faral di jëfandikoo kon ci tableau associatif yi ba tey yenn ci fonction yi bi ci njëkk mooy array account value boo ko joxee en paramètre benn tableau associatif daf lay retourner beneen tableau boo xam ne
valeur yi nga xamante ni moom moo nekk ci tableau associatif bi moom lay retourner comme clé ak seen ay fréquence comme valeur. Donc pour dina baax lool pour évaluer ay redondance. Donc boo defee array count value donc mu jox la beneen tableau boo xam ne valeur yi nga xamante ne moom mooy valeur tableau bi nga ko jox paramètre moom lay utiliser comme clé ak seen ay fréquence comme valeur. Voilà, donc fonction bu am solo et fonction bu am solo voilà. Donc fonction bu am solo la nag. Donc daf koy war a retourner normal ci tableau parce que ci benn tableau associatif donc foog nga déclarer beneen tableau associatif au moins pour afficher ko ci quoi, mais fonction la boo xam ne donc li muy def mooy dafay retourner kon li nga xam ne moom mooy tableau bi nga ko jox en paramètre nii. Donc boo ko joxee en paramètre mu retourner la beneen tableau boo xamante ni lan mooy nekk ay valeur am moom mooy clé wu tableau yi maanaam clé yi ci boppam. Donc moom lay jox am comme valeur ak seen ay fréquence mu jël ko comme kii moom mu retourner donc valeurs yi comme clé ak fréquence yi comme valeur. Donc am na aussi beneen fonction array case boo xam ne boo ko joxee benn tableau associatif en paramètre mu retourner la tableau boo xamante ne dafay contenir clé tableau associatif bi kese. Par exemple beneen tableau la lay retourner boo xam ne clé rek, exemple fii mu jël Cheikh jël Badou jël Kati kese clé lay jël def ko ci beneen tableau. Donc am na aussi array value, gis nga bii clé yi ngay retourner def ko ci tableau, mais bu dee array value valeur rek valeur maanaam day ñëw ci tableau bi tableau associatif bi mu jël valeur yi kese retourner ko ci benn tableau. Par exemple mu jël 35 jël 37 jël 43 retourner ko ci benn tableau. Voilà, léegi am na aussi array search, donc bii dafay rechercher, gis nga boo ko joxee benn valeur da koy rechercher ci par exemple dafay retourner clé bi nga xamante ne moom lañu associé ak benn valeur. Par exemple boo ko joxee benn valeur nii mu retourner la ban clé la. Exemple ma doon ma jox ko valeur 37 donc daf may retourner ba moom mooy clé bi. Donc chaque fois da nga koy jox ban valeur da koy jox benn valeur jox ko ci ban tableau lay rechercher mu retourner na maanaam valeur bi nga ko joxoon ni clé la lay retourner. Voilà, donc pour ngeen am yeneen référence wala information yi gën a yaatu mën ngeen dugg ci site bi http://school.com/php/php-ref-array.asp. donc bii site bu am solo la nag, maanaam W3School bi site la boo xam ne wax dëgg yàlla mën ngeen ci jànge lu bare gën a yaatal seen xam-xam ci wàllum PHP. kon loolu mooy lu jëmoon ci wàllu tableau associatif. Léegi nag ñu jël ci ñu dugg ci tableau multidimensionnel, lu am solo. Tableau multidimensionnel foo déggee loolu mooy tableau boo xam ay dimension yu bari la am. Donc tableau multidimensionnel mooy tableau boo xam ne benn wala tableau yu bari la lay am. PHP nag dafay xàmmee kon tableau dimensionnel bu mu commencé ci ñaar ñeent ou plus, maanaam bu commencé nekk ñaar rek am nga léegi tableau multidimensionnel. waaye nag ñu xam ne tableau yi bu fekkente ne ëpp na ñetti dimension lay commencé naqaree gérer. Donc ma jox la benn exemple voilà. Donc tableau multidimensionnel nii lay mel. Par exemple mën naa am benn tableau nii mooy tableau multidimensionnel. Donc tiret là def colonne ok. Donc gis nga lii exemple am na
la ligne 0 la ligne 1 ligne 2 ak troisième ligne. Voilà, fii ma am colonne 0 colonne 1 colonne 2 colonne 3 colonne 4. léegi ma def si ay valeurs, par exemple fii ma def A, fii ma def M, ma def O, fii nga def S, yi may valeur tableau yi, fii nga def U, fii nga def K, fii nga def R par exemple, fii ma def M encore, fii ma def U, fii ma def S, fii nga def Z, fii nga def Y, fii nga def X, fii ma def E, fii ma def R, fii ma def O, ma def U, fii ma def A, fii ma def G, fii ma def J. Voilà, donc am naa benn tableau multidimensionnel. Donc lii mooy première ligne bi, deuxième ligne, troisième ligne. su ma bëggee xam élément bi U fan la nekk, mi ngi nekk ci ligne 1 colonne 2. voilà, donc sama tableau su fekkonte ni tableau bi T la tudd T, su ma defee T2 ma def benn crochet 0 fii, fii ma def beneen crochet def 3. lii mooy may jox valeur bi nekk ci ligne 0 colonne 3. ligne 0 moo nekk nii, colonne 3 moo nekk, donc valeur bi U la. su ma defoon T2 2 1 moo may jox Y bi, moo may jox Y, parce que Y mi ngi ci ligne 2, mi ngi ci colonne 1. voilà, donc su ma bëggee am valeur E bi mi ngi nekk ci T2 2 3 et cetera. donc loolu lu mat a bàyyi xel, loolu mooy tableau multidimensionnel. kon nan ngay déclarer tableau multidimensionnel nag moo nekk ni, gis nga fii am na ligne bu njëkk bi, damay def $car égale array de, ma ibbi parenthèse bi. donc su ma defee array de Volvo 22 18, donc mooy tekki ni créer na ma première ligne, créer na ma première ligne bi, defal ma ci Volvo de, voilà, ligne boo xam ne xam nga fii sama ligne 0 maa ngi am ñaata colonne 1 2 3 4 5, mais fee 3 colonnes rek ngay am, 3 colonnes rek ngay am. bu boobaa mooy bu def Volvo 22 18. donc xaaral ñu déclarer tableau bi, donc fii voilà, donc gis nga fii $car égale array de, gis nga ubbi parenthèse tëj parenthèse point virgule. fii na ngay créer ligne, lii benn ligne la, lii beneen ligne la, lii beneen ligne la, lii beneen ligne la. donc xaaral ñu wan leen kon machine bi nan lay réagir bu boobaa. donc fii am na 4 lignes ak 3 colonnes, donc day def ni une ligne, 2 lignes, 3 lignes, 4 lignes, donc ak 3 colonnes, benn colonne, 2 et 3. donc lii mooy tableau bi. donc fii colonne 0 colonne 1 colonne 2, fii def ligne 0 ligne 1 ligne 2 et ligne 3. léegi nag ñu remplir tableau bi. ligne bu njëkk bi Volvo 22 18, donc fii day am Volvo fii am 22, fii am 18, donc nii lay def. donc deuxième bi am BMW 15 13, fii day nekk BMW, fii am 15, fii am 13. voilà, léegi troisième bi mu am SAB 5 2, SAB SAAB, fii am 5, fii am 2. voilà, donc beneen ligne bi Land Rover 17 15, donc damay abrégé Land Rover 17
15 donc am naa sama tableau donc saa yu ñu defee lii ci code bi rek machine bi loolu lay def moom ci mémoire am mooy créer tableau gis ngeen bu leen fàtte ligne bu nekk soo ko defee da ngay def virgule pour créer beneen ligne defaat virgule créer waat beneen ligne def virgule créer waat beneen ligne su fekkee amaatul beneen ligne kon doo def virgule à la fin donc loolu lu mat a bàyyi xel la leneen li ci des mooy ba tey donc au tableau dimensionnel pour accéder ci benn élément da ngay def nom tableau bi da ngay def nom tableau bi ak deux croches par exemple fii su ma defee écho ñu def benn ligne ñu xool def fii benn ligne gis nga fii écho lay affiché nom tableau bi mooy $$ de 00 donc $$ de 00 moom mooy 0 mooy ligne 0 colonne 0 donc Volvo la lay indil donc $$ de 00 pour Volvo en stock après mu def $$ de 01 donc 01 mooy 22 après mu defaat vendu et $$ de 02 donc moo lay jox 02 moo jox 18 donc lan ngay am comme résultat day affiché Volvo après mu yokk ci en stock mu yokk ci 22 après mu yokkaat ci vendu après mu yokkaat ci 18 donc résultat baa ngi noonu bu ñu affiché ñu dem xool résultat bi donc bu ñu actualisé donc gis nga Volvo en stock 22 après mu def vendu 18 voilà donc loolu leer na nañ donc lii mooy parcours wane nooy parcourir tableau bi tout simplement donc waaw ma def nu gën a yomb $$ de 00 $$ de 00 ma def point ma def espace def $$ de 01 $$ de 01 ma defaat point def espace après ma def point encore $$ de 0 00 01 et 02 donc li moom affiché tableau bu njëkk bi quoi premier tableau bi fala bu njëkk bi $$ de 00 mooy nekk Volvo après ma def espace def $$ de 01 maanaam première ligne 0 colonne 1 ba tey mooy 22 après ma def 0 $$ de 01 moo jox ma valeur bi donc damay am Volvo 22 18 donc bu ñu actualiser day am erreur $$ de 00 point $$ de 01 point ok ok actualiser donc da lay afficher kon Volvo 22 non fii 01 fii 02 la troisième 02 voilà donc da ngay am Volvo am par exemple mën naa def nii sax mën naa def dara luy séparé voilà comme ça voilà donc Volvo 22 18 après ma dem à la ligne donc mën na afficher deuxième ligne bi donc deuxième ligne bi donc fii yëpp ligne 0 la léegi ligne 1 lay affiché ligne 1 moo may jox BMW 1513 BMW 1513 gis nga donc ligne 2 donc gis nga fii yii mooy ligne 0 moo tax ay 0 laa am yii mooy colonne donc lii mooy toujours ligne yi lii mooy colonne yi
donc fii dama ni que ligne 1 colonne 0 ligne 1 colonne 1 ligne 1 colonne 2 léegi su may defaat beneen ligne encore numéro ligne bi laay changer donc ligne 2 yi laay afficher ligne 2 après dernière ligne bi donc nekk ligne 3 def ligne 3 ligne 3 ligne 3 donc ñu enregistré rek gis ne kon affiché nañu élément yëpp ci tableau bi voilà donc leer na yaakaar naa loolu mooy lu jëmoon ci wàllu tableau multidimensionnel yi donc ba tey pour nga parcourir ak afficher ba tey mën nga utiliser donc for boucle for donc boucle for pour afficher ligne ak colonne voilà donc bi booy parcourir fii da ngay parcourir ligne bu ci nekk nga afficher colonne yi donc gis nga row égale 0 tant que la ligne est inférieure à 4 row plus plus loolu mu jàng na donc parce que 4 lignes la donc ligne 0 lay commencer donc mu def numéro ligne 0 te mu ñëw afficher dem parcourir colonne yépp colonne égale 0 tant que colonne est inférieure à 3 mu afficher les colonnes yi benn par benn su affiché colonne yépp ba pare mu ñëw de léegi ligne nekk 1 mu dem ci deuxième ligne afficher la colonne yépp par boucle for tamit après ligne nekkaat 3 noonu la koy affiché ba ligne yépp jeex parce que pour chaque ligne par exemple bu ñëwee si ligne égale à 0 fii si ligne égale à 0 day parcourir colonne afficher lii afficher lii afficher lii après ligne nekk 1 mu afficher lii afficher lii afficher lii ligne nekk 2 donc for ñaari for la moo tax nga utiliser donc fii mooy ligne yi fii mooy colonne yi donc ligne égale à 0 da ngay dugg tant que colonne yi est inférieur à 3 parce que 3 colonnes la ñu am donc nga afficher colonne par colonne donc noonu lay def après mu delluwaat encore parcourir ligne numéro 2 dugg parcourir ay colonne am dem troisième ligne parcourir colonne ba ligne yëpp jeex donc bu ngeen comprendre boucle for yi ñu leen expliquer rek ngeen comprendre kon mooy for imbriqué yi ay for yoo xam dañoo duggante quoi mais même logique bi la par exemple fii boo ñëwee beneen for la boo xam ne day def même logique bi rek colonne bu nekkee 0 tant que colonne àggul tout est inférieur à 3 rek donc del affiché nga def colonne plus plus gis nga fii $$ de row 0 la woon donc colonne tamit 0 lay nekk donc première colonne après mu connaît parcourir colonne nekk 1 donc ba tey mu def 0 1 colonne nekk 2 mu def 0 2 après mu ñëw fii incrémenté def row plus plus donc ligne nekk 1 kon dafay ligne bu njëkk bi affiché nekk day jàll ci deuxième ligne bi mu ñëwaat parcourir ay colonne am bu jeexee mu demaat encore troisième ligne donc ainsi de suite donc noonu lay demee parcours bu yomb la boo xam ne benn yoon voilà gis nga fii numéro ligne 0 mu ñëw parcourir numéro ligne 1 parcourir numéro ligne 2 mu parcourir numéro ligne 3 voilà donc mu parcourir ligne yëpp quoi éléments yi kon loolu mooy lu jëmoon ci tableau yi tableau indexé yi jàlloon nañ ko léegi gis nañ tableau associatif gis nañ tableau multidimensionnel kon ba tey ñu leen wax rek su ngeen amee ay question mën ngeen ñoo bind ci cherifly@gmail.com pour ñu tontu seen i laaj cherifly@gmail.com bu ko defee dañ mën a tontu seen laaj kon ñu leen jox daje